bismillahi irrahmani irrahim inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, gannaaw buñ sante yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi siyaar ñëpp tey bal àq ñëpp de balu àq ñëpp di ñaan suñu borom boolu ñu jéggal nangu suñu jaamu yàlla jéggal ñu suñuy bakkaar. mu mel ni ñëwaat nañ jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ak yéen ci labirante ak yéen di ci fàttali ak yéen. mu mel ni tey ñoo ñëw fas yéene waxtaanee tomb boo xam ne ni tomb boo am solo ci nit ki jullit bi, tomb boo xam ne mat naa bàyyi xel te loolu mooy fexe ba dundal sa ruug yi dundal sa xol bi. xam nga nit ki ni muy yittoo di dundal aw yaram di ko toppatoo rek defar ba mu baax ne lu wala aajo yittoo xolam bi ba mu dund. xam nga ne mbokk aw yaram moom li koy dundal mooy lekk ak naan, mooy li nga xam ne mooy dundal yaram bi, waaye nag roogee moom lekkay dundal mooy tudd yàlla. kon tudd yàlla mooy dundal sa xol bi mooy dundal sa roo. moo tax kon nit ki war na yittoo ab xolam fu mu toll te ko nemmeeku fas yéene xol bi dund bañ a dee. te xol bi nag li koy dundal nag dara féeru ci kaw tudd yàlla. xam ngeen mbokk tudd yàlla lu am solo la, ndax boo demee ci alxuraanu karim suñu borom soññe na ci bu baax a baax ñu bari li ñu tudd yàlla. suñu soññe ne bu baax a baax ñu bari liñ koy tudd, ndax loolu kat tuyaaba ju rëy la, tuyaaba ju màgg la. xam ngeen mbokk di yàlla suñu borom da cee digg tuyaaba ju baree bari, digg ci yiwu baree bari ak ay ngëneel. tax na kon jullit bi war na fu mu toll di yittoo tudd boromam. moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne yaa ayyuhal ladina amanu uzkurullaha zikran kathira. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla déer ma tudd lu baree nga xam ne ko suñu borom tudd ko ab lim day wax ne ñi gëm yàlla daal dañu tudd yàlla lu baree bari. am na bay wax sax booy nekkee ci àggi ba àggi jeex de déer ma tudd comme ni ngeen tuddee seen baay fazkurullaha ka zikrikum abaakum. kon dafa ne kon tudd yàlla mbokk yi lu am njariñ la, lu bari ngëneel la. xam ngeen mbokk yi tudd yàlla day tax jaam bi jege boromam, te lépp loo xam na tax nga jege sa borom rek loolu mbokk yi jaam bi war na ko yittewoo. xam ngeen ne jaam bi dafa aajoo boromam, amul benn jamono, amul benn waxtu, amul benn saa boo xam ne nag jaam bi war naa toog te fekkut ne mi ngi tudd boromam wala ma ngay fàttaliku boromam. benn waxtu woo toog te nekk ko di fàttaliku borom mi, nekk ko di ko tudd, waxtu woowu de waxtu rëccu ëllëg la, ndax defoo lu gën tudd yàlla di ko fàttaliku. ndax mbokk ko tudd yàlla di ko fàttaliku day tax ëllëg yow ma xëy am tiit maag njàqare ma suñu borom musal la ci. kon mbokk yi tudd yàlla kon waxtu wu nekk jàmm bi war na koy tudd. waxtu woo toog tuddoo yàlla waxtu woowu de waxtu woo rëccu ëllëg lay doon. moo tax jàmm fi mu toll rek mën a tudd yàlla. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn waxtu buy jàll boo xam ne jaam bi nekkul tudd yàlla lu dund ëllëg yom na xiyam dana ko réccu. kon jaam bi war na tudd yàlla bu baax a baax. ba tey jëlee ci Abi Darda radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane ndax duma leen xabaar li gën ci seeni jëf, ndax duma leen xabaar li gën ci seeni jëf gën faa sell fa seen boroom, gën faa yëkkati ko ay daraja, moo gën ngeen dépassé wurus ak xaalis, moo gën sax ngeen dajeek noon bi ñu deen jur jaasi ngeen deen dóor jaasi, maanaam di xare. ñu ne ko ak yaa rasulullah, mu ne mooy sikrullah, mooy tudd yàlla. mbokk yi xoolal loolu rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ndax duma leen xabaar li gën ci seeni jëf gën faa sell fa seen boroom, gën faa yëkkati ko ay daraja, moo gën sax ngeen dépassé wurus ak xaalis, moo gën sax ngeen dajeek noon bi
jàmbaar ak ñoom di xeex ak ñoom ngir islam ñu leen dóoru jaasi ngeen leen dóoru jaasi ñu ne ko ak ya rasulullah mën a mooy tudd yàlla. kon mbokki tudd yàlla lu màgg-màgg la. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu waa ji nga xam ne daa ñëwoon ci yonent bi na ko lislaam de liñ ciy digle dafa bari gannaaw faatee jàllee naafila yi dafa bari lool dama bëggoon na nga wax ma loo xam ne dama cay ngoy du ma ko boor ak leneen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko saw làmmiñ bum dañ ji tooy tudd yàlla. saw làmmiñ bum dañ ji tooy di tudd yàlla foo toll rek jël tudd yàlla. ba tey ñu jëlee ci abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne raw na ñi nga xam ne dañuy wéetal. ñu ne ko yaa rasulullah ñuy wéetal ñan la mu ne ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu baree bari ci ay góor ak jigéen. ba tey bokk na ci njëriñu tudd yàlla dafay nekk kaaraange sa digg seytaane. képp koo xam ne ni sàggare nga tudd yàlla de seytaane dafay taxaw ak yow comme ni sa takkandeer taxaw ak yow xam nga sa takkandeer foo dem mi nga ànd ak yow mais képp koo xam ne danga sàggare tudd yàlla seytaane day nekk sa takkandeer foo taxaw rek mu ànd ak yow. moo tax borom tabaaraka wa taala di wax ne wa man yaxsu an dikri rahmani nuqayyid lahu saytaanan fa huwa lahu xarin. nee na ki woon gannaaw tudd yàlla de seytaane mooy lënkaloog moom nekk xarinam maanaam seytaane mooy ànd ak moom fu mu dem rek seytaane mooy mi ànd ak moom te it day dox sa digg nga jaar ci yoonu jub. kon mbokk yi loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. nit ki munta mucc seytaane munta aar ci seytaane lu dul tudd yàlla. nit ki moom rek mën a aar ci seytaane mooy tudd yàlla rek ndax dañuy wax ne tudd yàlla laa ilaha illallah day lakk seytaane comme ni sawar lakkee caas. heure boo xamee yaa ngi tudd yàlla rek seytaane da lay daw waaye heure boo xamee ne bàyyi nga tudd yàlla rek seytaane mi ngi ànd ak yow foo taxaw mi ngi ànd ak yow. moo tax bokk na ci pexe seytaane lépp lay soxlaal ba teelaa tudd yàlla rek seytaane moom day ne ci loolu moo xam xeeti musique yi xeeti caaxaan yi xeeti làmb yi xeeti football lépp loo xam ne boo ci nekkee rek dana la fàttalu tudd yàlla rek loolu seytaane la. seytaane moo encouragé yooyu moo koy encouragé ku ci nekk mu lay encouragé bu baax a baax dala xamal ne yow yaa ngi ci yoon wi. moo tax borom tabaaraka wa taala di wax ne istahwasa alayhim saytaan fa ansaahum dhikrallah. ñii de seytaane jekku na leen lu na jekkoo mooy leen fàttaloo tudd yàlla. moo tax borom bi ne nasullah fa ansaahum anfusahum. ñoom dañoo fàtte yàlla suñu borom fàttaloo la seen bopp. xam nañu mbokk yi ba fàtte yàlla suñu borom de daan la teg loo xam ne nii doo tal sa bopp maanaam kër ngay nekkee kër guddeeg bëccëg goo xam ne nii du la amal njariñ. kon mbokk yi lépp li ko waral mooy fàtte tudd yàlla. kon fu ñu toll waruñu bàyyi xel bu baax a baax tudd borom tabaaraka wa taala. ba tey bokk nañ dañ tudd borom tabaaraka wa taala day def ci yow ak mbégte ak féex ak dal donte sax mën na am ku ñàkk la mën na am ku tumuranke la mën na am sax ku feebar la waaye nag saa boo ko gisee rek xol ba day dal lool ndax tudd gu muy tudd borom tabaaraka wa taala. moo tax borom bi ne alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. nee na ñi nga xam ñoo gëm yàlla de li dalal seen xol mooy tudd yàlla. xol moom li ko mën a dalal mooy tudd yàlla rek mais du alal ju bari du mbooloo mu bari du ay doom yu bari. xol moom fi muy dalee rek mooy tudd yàlla ndax bu doon alal ju bari dana tax sa xol dal kon nga gis ñoo xam ne ni ay boroomi alal lañ ay fu ñu toll seen xol yi mu ngi noxi kon xol li koy dalal mooy tudd borom bi tabaraka wa taala. kon moo tax jullit bi war nay aajoo tudd borom bi tabaraka wa taala. moo tax Seexu Islam Ibnu Taymiya rahimahullah nee na tudd yàlla de ni mu mel ci xol mooy ni ndox mel ci jën. mu ne waaw jën moom naka lay mel bu tàqale kook ndox xam ngeen ne foofu ab dund nekkatu fa waaye niki noonu it jàmb it ba xolam nekkul li tudd yàlla boobu xol dundatul. moo tax kon jàmm fi mu toll nag war na yittoo xolam di tudd borom tabaaraka wa taala. bokk na ci dañu tudd yàlla jàmm bi tudd yàlla borom tabaaraka wa taala daf koy tudd ndax borom moo ne tudd leen ma tudd leen faskuruni askurkum. suñu borom nee na bu ngeen ma tuddee rek mu tudd leen te suñu borom nag fa mu ñu tudd moo gën foofu fi ñu koy tudd ndax suñu borom fa mu ñu tudd mooy ci ay malaayikaam. bokk na ci njëriñ ba tey tudd yàlla dafay sipp ay bàkkaar dalay musal ci mbugalum yàlla booy tudd yàlla lu bare bare day tax say bàkkaar di sipp ba seet wecc jax takk te it day tax mucc ci mbugalum yàlla. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne doomu aadama de jëf ju ko mën a musal ci mbugalum yàlla du tudd yàlla. kon
doomu aadama jëful jëf ju ko mën a musal ci mbugalum yàlla ci lu tudd yàlla. kon tudd yàlla mbokk yi bokk ay njëriñ ba tey tudd yàlla da cay jógee ci ak pay ak yool ak ay ngëneel du jógee ci leen lu tudd yàlla. ànd ak moom bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne moo gën a yomb ndax jaamu yàlla goo xam ne ni yëngatu làmmiñ la. jaamu yàlla googu moo gën a oyof yëngatu yeneen cër yi ndax dañuy wax ne doomu aadama li muy yëngal làmmiñam bu ko yëngaloon ay yeneen cëram kon dana sonn lool waaye ànd loolu lépp làmmiñ moom mën naa yëngatu lu bare bari te du jóg benn coono te it nekk jaamu yàlla goo xam ne ni jaamu yàlla gu suñu borom jàppandal la digg ci ay tuyaaba yu bare bari yoo xam ne ni kenn xamu nu mu toll. moo tax kon jaam bi daal war na yittu daal tudd yàlla waaye def miin daal seytaane moom ma gàllankoor ñu bare bari ndax loo xam ne ni mën nga ci amee yool yu bare bari mucc seytaane mucc sawara wax dëgg yàlla loolu ab julit war na ko yittewoo fu mu toll. ba tey jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir wax ci bis bi téeméeri yoon nañ ci bàyyi xel bu baax mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir mu wax ko téeméeri yoon ci bis bi loolu le ku ko def mel ni nga ko goreel fukki jaam te itam dañ la bindal téeméeri tuyaaba te it daañ la faral téeméeri ñaawteef te dana nekk kaaraange sa digg seetaane bis bi yépp. maanaam boo xëyee wax ko téeméeri yoon danga am tuyaaba yi ko goreel fukki jaam te xam ngeen mbokk yi benn jaam goreel ko rek tuyaaba ju rëy moo ci nekk xam laa nag fukki jaam nga goreel leen te it daañ la bindal téeméeri tuyaaba te it daañ la faral téeméeri ñaawteef te it dana nekk kaaraange sa digg seytaane bis bi yëpp boo xëyee wax ko ñeenti so dana nekk kaaraange sa digg seytaane boo gontee wax ko it guddi gi yëpp ba bët set dana nekk kaaraange sa digg seytaane ba seytaane du la mën dara xam ngeen ne mbokk seytaane ku gàllankoor rek moo la gàllankoor lépp loo xam ne nag boo ko waxee danga mucc seytaane ko ab jullit war na ko yittewoo fu mu toll di ko wax te mbokk loolu yomb na lool laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir képp ku xëy wax téeméeri yoon da nekk kaaraange si digg seetaan du ma dara ci bis booba boo gontee wax ko guddi gi ba bat set seetaan du la mën a dara tey da nga am tuyaaba yi ku goreel fukki jaam tey da nga am téeméeri tuyaaba te it daañ la faral téeméeri ñaawteef kon loolu mbokk yi jullit bi war na koo yittewoo di ko bàyyi xel bu baax a baax. ba tey mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku wax subhanallahi wa bi amdihi téeméeri yoon danañ ko sippal ay ñaawteefam donte sax dafa bari yoon ba toll du si géej yi subhanallah wa bi amdihi nga wax ko téeméeri yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ ko sippal ay ñaawteefam donte dafa bari yoon sax ba toll ne ay du si géej kon daal ko wax subhanallah yu am téeméeri yoon say bakkaar daal na ko jéggal donte bakkaar dafa bari sax ba toll ni du si géej yi suñu borom daal la ko jéggal. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ma wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar te loolu kat mooy baaxiyaatu saalihaat nee na moo ma gënal lépp loo xam ne ni jant bi dana ko tiim bu fenkee te loolu mooy àddina la ci biiram nee na ma wax kàddu bi moo ma gënal fuuf. kon mbokk yi loolu tuyaaba ju rëy la suñu taw ko taala waxaat ba tey bokk na ci li muy defal ki koy tudd mooy ak leer lay doon fii ci àddina waaye it ak leer lay doon ci biir bàmmeelam ëllëg yow ma xëy am moo ko leeral bu jéggi siraat kon mbokk yi tudd yàlla borom taw ko taala nee na ku koy def da koy leeral fii ci àddina mu xam fi muy jaar waaye it bu dugg ci biir bàmmeel da ko leeral bàmmeelam ëllëg yow ma xëy it bu jéggi siraat da ko leeral fi muy jaar moo tax borom taw ko taal na aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu moo ndax koo xam ne dafa deewoon xolam daa deewoon ma dundal ko wa ja'alnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaasi ma defal ko ak leer goo xam ne ni ci lay jaar ci lay niitoo ndax kooku mën naa yame ki nga xam ne moom mi ngi ci biir lëndëm gi déedéet kooku mën ñoo yem
moo tax kon tudd yàlla mbokk yi lu baree bari tuyaaba la. ba tey mbokk yi am na tudd yàlla goo xam ne ni ñëw na ci sayyul muslim njuree ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma mu tudd ñaan goo xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanoo ko ñaan bu guddee mooy yàlla nga def ci sama xol leer, def ci sama kanam leer, sama gannaaw, sama ndeyjoor, sama càmmooy, sama kaw leer, sama suuf lépp yàlla ngi def leer goo xam ne ni day nekk nuurun ala nuur nga xam ne wet gu ne leer lay doon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan gudd gu ne. kon mbokk yi loolu ne la ci bàyyi xel bu baax a baax lépp nag li ko may rek mooy tudd borom bi tabaaraka wa taala. tudd borom tabaaraka wa taala moo lay aar fii ci àddina ak yawmal xiyaamit moo lay aar. ndax mbokk kat tudd yàlla kat moo leeral xolub jàmm bi, moo leeral xar kanamam. moo tax borom tabaaraka wa taala di wax ne siimaahum fi wujuuhihim min asari sujud. ñu tudd yàlla lu baree bari boo xoolee seen xar kanam yi rek dangay gis ne leer gi te leer nañ mooy doon ak leer ci ñoom fii ci àddina ëllëg ba sàq it mooy doon seen leer ak yawmal xiyaam. kon tudd yàlla mbokk yi bari na ay ngëneel, bari na ay tuyaaba ànd ak loo xam ne lu yomb la, loo xam ne lam rek moo koy def. bu doon sax yeneen cër yi mën ngaa sonn waaye lam ñi moom du sonn. kon mbokk yi julli fu mu toll rek nay bari lu mu tudd yàlla. la yoon xëy moom ku la ëpp tuyaaba rek mooy ku la ëpp lu la tudd yàlla moo la ëpp tuyaaba. ba tax na kon nañu baral fu ñu toll di tudd yàlla. bokk na ci dañuy tudd yàlla ki koy def suñu borom day julli ci yow, da lay ñaanal moo ko ay malaayikam. ndax suñu borom moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. waaye it koo xam ne da ngay tudd yàlla borom tabaaraka wa taala boppam day julli ci yow. moo tax mu ne huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu li yuxrijakum mina zulumaati ila nuur wa kaana bil mu'minina rahima. kon mbokk yi loolu war naa tax jullit bi tudd borom tabaaraka wa taala. moo tax yàlla na borom tabaaraka wa taala boole ci ñi nga xam ne dañ koy tudd lu baree bari. tudd yàlla nag moom niñ koy taqoo mooy askar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko. foo toll rek nga taqoo ak moom. xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyul dara, mboolem askar yi ñu war a tuddee yàlla yëpp yonent bi jàngal na ko. jarul ngay dem ci kenn naan ko jox ma ay secret, déedéet yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko. tàmbalee ci boo yeewoo am na ñaan goo war a wax nga war a jàng, booy tëdd am ñaan goo war a jàng, booy génn sa kër am na war a wax, boo dugg sa kër am na war a wax, booy war sa daamar moo xam oto la moo xam fas daamar joo war am na war a jàng, boo demee ci wanam am na looy jàng, boo génn am na looy jàng. xam ne jamono bu nekk yow jullit bi yow bàyyiwuñ la ci noonu, jamono bu nekk am na loo war a jàng. yooyu nag boo ko taxoo rek mooy ki nga xam ne kon kooku dundum gépp daf ko taxoo ci tudd yàlla. moo tax borom tabaaraka wa taala di wax ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. xam nga doomu aadama moom ñetti melokaan yooyu dong la am, mooy benn nga toog wala nga taxaw wala nga tëdd, ñetti position moo am. qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, benn nga taxaw wala nga toog wala nga tëdd. nee na ñi nga xam ne waxtu wuñ toll ñu ngi tudd yàlla ñooñu de borom tabaaraka wa taala digal leen fay gu mag, fay goo xam ne ni fay gu mag la, gu rëy la. kon mbokk yi bu ñu sàgganee yooyu ndax képp koo xam ne bàyyi nga xarxa foofu yi bàyyi béjjéen yi bàyyi reen yi bàyyi sunguf yi nga war sukkandikoo ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko, te mooy li nga xam ne moo lay aar si digg seytaane, si digg lépp loo xam ne mën naa lor. ndax kat mbokk yi kaw suuf fii li fi lor daa bari lool, yi lor yëpp daa bari, waaye li ci musal rek mooy nga aaroo ci li nga xam ne borom tabaaraka wa taala jàngal na ko, mooy tudd yàlla. képp koo xam ne yaa ngi tudd yàlla lu baree bari seytaan du la mën a dara, xeeti jinne yëpp maanaam ay seytaan la rek. képp koo xam ne yaa ngi tudd yàlla dañ lay daw bu baax a baax. kon jullit bi war na yittewoo fu mu toll di tudd borom bi tabaaraka wa taala, ndax loolu kat moo ko mën a aar ci seytaane, moo ko mën a aar ci lépp loo xam ne ni day lore. moo tax seytaane moom programme bi gën a rëy mooy fàttali nit ñi tudd yàlla, ndax xam na nit ñi moom buñ tudd yàlla rek li mu bëgg ci ñoom danañ ko am. moo tax moom sa seytaane programme bi gën a rëy mooy fexe ba nit ñi fàtte tudd borom bi tabaaraka wa taala, ndax ñàkk ko tudd mooy li nga xam ne moo lay gàllankoor fii ci àddina. moo tax borom tabaaraka wa taala dafa istahwasa alayhim saytaan fa ansaahum dikrallah ulaika isbu saytaan ala inna isba saytaan umul xaasirun. ñi nga xam daal seytaan moom den fàttaloo tudd yàlla bañ ta leneen ñoo ngi de suñu borom daan fàttaloo seen bopp. kon ba tax na kon jullit bi war nay tudd yàlla lu baree bari
ndax moo koy musal fii ci àddina moo koy musal ëllëg yawmal xiyaam kon daal tudd yàlla daal mi ngi noonu nañ baral tudd yàlla ndax kat ku la ëpp tuyaaba ëllëg rek mooy ku la ëpp lu mu daan fàttaliku yàlla ku la ëpp lu mu daan tudd yàlla rek ëllëg yawmal xiyaam moo la ëpp tuyaaba ba tax na kon daal nañu góorgóorlu tudd yàlla loo xam ne nii dafa mel ni lu yomb lool waaye dafa mel lu jafe la ndax loo xam ne làmmiñ rek moo koy def te làmmiñ boo doon tudd yàlla fii ba suba doo sonn bu doon yeneen cër yi nga xam ne yeneen la mën ngaa sonn waaye ànd ak loolu lépp nag suñu borom da ko jàppandal lool digg ci tuyaaba ju rëy joo xam ne nii dara féetoo ko kaw kon jullit daal ne xentu tudd yàlla fu mu toll nemmee ko ab xolam ab xol ko li ko mën a dundal moom mooy tudd yàlla rek du leen du alal ju bari du doom yu bari du mbooloo mu bari tudd yàlla rek moo mën a dundal ab xol kon daal nañu dundal suñu xol yi tudd yàlla kon daal ñoo ngi ñaan borom tabaaraka wa taala boole ñu ñi nga xam ne fu ñu toll lañu tudd borom tabaaraka wa taala di ko fàttaliku te mosul ñu ci seytaane wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa axiru daxwaana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh